ci ñi ànd ak moom ñi xeex ko muy Ngoy Fall borom or yu bëri ca màggal ga maman boo si doon ñëw tuuti yow ak sa participation ci polémique boobu doon rek lan lay doon. mënaguñoo tëjee foofu. waaw wax nga dëgg mënaguñoo tëjee foofu parce que waroon naa ñëw ak yow sax ci élection yi nga xamante ne tamit doore na yàggul dara. waa Gambie dinañ ci am seen wàll. président Adama Barrow. après dinañ ci ñëw. waaye yéen Ngoy. Ngoy lan la def. Ngoy moom. Ngoy moom lu mu def bañ koy ŋawte am Ngoy indi Ngoy am Ngoy lan la Ngoy def. tax 12 kilos or jour màggal. waaye bu ko neexee man su ma amoon sama yére bii. yére bii mu doon or dama koy sol. kan moo ko jëndal. jëkkëram. waaye lu ciy joone Ngoy yaa moom sa xaalis. yaa sëyal sa jëkkër. man Selbé Ndom man yow laa àndal Ngoy ñaanuma la dërëm nag. dëgg gi rek laay wax. am nga droit sol sa 50 kilo or boo ko attanee wala 100 kilo or. yow yaa sëyal sa jëkkër. sa jëkkër bëgg la nga bëgg sa jëkkër yem ki sa tànku jëkkër dégg naa mu ne moom amul xarit amul àndandoo këram lay toog. lu jëkkëram bëgg lay def lu ko jëkkëram tere mu bàyyi. loolu xaritu jëkkëram toog nañ mu wax ma ko man. waa léegi yéen problème mu sénégalais yi laa wax lan la. damay bañ a déraper. iñaan dong nag ndax Ngoy macha allah. wuu. elle est belle macha allah. mais nee nañu jour bi nga xamante ni mooy jouru màggal Touba mu sol ci or yu toll noonu mel ni kuy wanewu ñu bëri dañoo d'accordul ci bés bi nga xamante ne moom la. man de su ma amoon yére bi. barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi barke cheikhul xaddim mii sama sëriñ man aw ma sëriñ de. adduna bi kenn du wax ne kii mooy sama sëriñ. sëriñ Touba xaadimu rasul mooy sëriñu Selbé Ndom. Sëriñ Touba ci moom laa jébbalu Mbàkke Bàlla mu nangul ma sama taalibe. ndax yaa ngi may dégg. aw ma sëriñ. bu ma yàlla mayoon. garambu bu or laay def yóbbu ko Touba. sitin or. sër ba or. dàlli or musóor ba or. ndax bisum sëñ Touba bi. lu ci waay deful danga koo amut. bisum mbégte la. bisum sëñ Bàmba bi. Ngoy jox ni nit lekk di. waaw. waaye kër Ngoy boo fa demee doo xiif. kër Ngoy boo fa demee doo mar. Ngoy boo amee garambu bu sol ko. man de bés bu ma yàlla mayee. barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah man Selbé Ndom dinaa def garambu bu or. musóoru or. dalli or. sama lépp or. Ngoy mënta takk or. des na. vraiment waroon am xaalis ñu xoolal barke laa ilaha illallah su boobaa ñu xam ne Selbé Ndom moo mën a takk or. Ngoy defal lu la neex gis naa nag ab seetkat boo xam ne mi ngi naan ñu ngi bind naan Ngoy xawma lan nekkoo ci benn danger jàmm ngay am Ngoy. jàmm ak salaam di nga gudd fan bu sooba yàlla te di nga ànd ak wér dem som na yàlla yonent bi incha allahu rabbi dalaa la dul jot dollil oor yi. waaw dollil oor yi mu gën a bari. mais yaa ko moom polémique bi nga xamante ne ñenn ñi sénégalais moom la ñuy bañ ba tax ñu ñàkk a ànd ak moom tey fi mu naan jigéen sa jëkkër dala war a taxal or yóbbu ko Dubaï loolu ndax du sonal ñenn ñi nga xamante ne jëkkëram da koo am rek. ñi ko jëkk ñi seen jëkkër déedéet ñi seen jëkkër amuñu dépasse seeni jabar sonaluñ seen jëkkër pour jëndal ma or. déedéet loolu nit ñee polémique rek ñu iñaan ñi doo ngay wax ndax tey man su ma amee sama borom kër man Selbé Ndom ma gis na sama borom kër weer wu dee mënumaa joxe 50 000 te ma bëgg ko te yàlla rek tax la mu am man maay jël sama alal dolli ko jox ko loolu gaa yi amul polémique képp ku ca wax rek man ànduma ak yow moom xaalisam moom alalam moo séyal jëkkëram di ànd ak moom Dubaay di ko jëndal or maa ngi koy ñaanal yàlla na or yi yokku sénégalais nag moom du dem du bàyyi keneen dem Ngoy lii su nduur naan doxal sa dox waay Ngoy doxal sa dox waay barke Seydina Muhammad man bëgguma ko iñaan baarikallah macha allah Ngoy
ku ko gis di nga ko bëgg. ndeysaan ak oram yi rafet yii. billahi yow ñii dañ laa ñaana de maa ngi lay ñaanal oor yi yokku ànd ak gudd fan ak wér. taalibi sëñ Touba. man day bisub sëñ Touba bi. déggoo li ma la wax. garaam boobu oor su ma ko amoon sol ko. déggoo li ma la ngoy. dese naa mën a takk oor. ngoy su ma amoon oor ba fii laay commencé ba fii. déggoo ma de damay takk fii ba fii. sama yaram wi tegale ko ba ca baat ba. fu mu ne nii de numéro 1 moom maman Ngoy moo ci mooy numéro 1. waaye moom or waaye. moom or yi de ah. jëlal yaa ko moom. jërëjëf maman Selbé maman Ngoy maman Selbé nee na nga jël say or yaa ko moom def ci lu la neex ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. bul déglu sax sénégalais yi. ndax it bul déglu sax ñi nga xam ne dañuy wax naan yaa tey. yaa tey bisub sëñ Touba la. boo ci amee garam bu or solal. musóoru or tagaloo ko. waaw la mu or yi na gën a bëri. bu la neexee sax def maraakiisu or. yaa ko moom sa alal la yal na la ko suñu borom fulal ñun la rek lañ koy ñaanal gannaaw bu nit moom bu alalam mënoo see def lenn lu dul ñaan suñu borom yokkal ko yal na ko yàlla barkeelal oram yooyu nga xamante ne tey nag jur na polémique ci réew mi macha allah waaye mama ñu tëjee ak li nga xamante ne rek moo di élection yi nga xamante ne des na tuuti mu xew fee ci Gambie naka nga gisee élection yooyu noonu war a xew ca waaw Adama Barrow maa ngi lay ziare président man Selbé Ndom ñëw naa Gambie def naa fa ay fan ñu ne dangaa dem ci tool yi soo bëggee gagné élection yi woo ma dafa am loo xam ne damay taxaw nga def ko incha allahu rabbi di nga gagné boo duggee képp ku ko gis rek képp gis ngeen ma Gambie yàgg naa fa wër naa ñu ne Adama Barrow dafa wëri dafa dem ci tool yi kon maa ngi koy wax président moom dafa am lu mu war a def pour mu gagné man Selbé Ndom maa ko wax Adama Barrow woowal Selbé Ndom ma taxaw dafa am lu mu war a def yàlla dafa maa woon Adama Barrow jëxëran ma nekk ak Adama Barrow ma gis mu am lu muy def barakati laa ilaha illallah bu ko defee di nga am sa beneen mandat Gambien bu ko gis rek jox ko maanaam wax ko keneen pour nga am deuxième mandat incha allahu rabbi waaw ay coup d'état yu yëpp amu ci woowal Selbé Ndom li ma gis ma def loola ko am na si sax ñoo xam ne dañoo waxoon naa toog xaar waaye nit du tëj këram ànd ak bàyyi fa njabootam dem di toog koo xamul kañ lay pare looloo tax ma ñibbisi waaw ak màggal Touba gi moom fu ma munti dem màggal Touba bu jotee ci kattanu yàlla damay ñëw dem Touba waaye maa ngi lay lancer appel di la tàllal loxo dama laa bëgg a jàppale pour nga am deuxième mandat ndax fii laa toog fii Sénégal fii ne Joe Biden day dool Donald Trump ba damm yax ba te noonu la ma ko sunu borom mayee Selbé yàlla moo ko may ku ma soxla woo ma ci 77 744 39 18 77 737 67 46 yéen xam ngeen Selbé Ndom képp ku nekk bitim réew bëgg këyit woo ma seetal la ku am beneen soxla it woo ma seetal la yeneen garab yi ñu ngi ñëw dama nekk ci préparation ginnaaw dañoo jóge ci màggal incha allahu rabbi bu ñu jógee ci gàmm gi ba pare dinaa commencé waat am na produit yu baax ba tey foofee nga xamante ne nag suñu mama dugg na fa wax foofu noonu ay kàddu ci Gambie boo fa duggee rek mama ñu ne dinañ fa dugg tuuti nuyu fa suñu yaay ju baax joojee nga xamante ne kenn la ci biir Gambie di mama Fat Ndiaye Gambia di yaayu Wally Ballago Seck moom bu ñu demee Gambie orchestre beeg ñëpp këram la ñuy dal mu ñuy berne duñu jox añ duñu jox reer di suñu yaay ju baax a baax mama Fat Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa Gambie yëpp mama Wally Seck jar na ko cey sama taaw bu góor bi am na musigam bu bees bu neex waaw comme genre rap la de bu mu ànd ak gel bi borom karaw gu bari gi yow xamoo musique boo clip bu bees bu neex la ma ne ko ciy sama doom ji kooku mooy taalibi Sëñ Tuubaa ndeysaan
kooku mooy borom xolu jant bi cey sekk macha allah waaye nag du ma fàtte nag ki ma may iPhone 12 bi de waaw cey borom Amérique fi mu ne nii day ñëw ma Macky Sall de Macky Sall li mu téye laa téye de keroog da nga Sénégalais yëpp waaw la gën a sonal léegi comme que am nga iPhone 12 war naa am iPhone 12 borom Amérique kan nga koy jox borom Amérique dinaa ko jox sa numéro kii namu dara barke Seydina Mohamed jox ko sama numéro xale bi gën ci man sama taaw bi sama doomi bopp ji xam nga ne lii jarul téeméeri junni de alal ju bëri la yëkkati ndeysaan maa ngi koy ñaanal rek mu gudd fan amiin waay da di nag du bëgg ñu tudd turam moo tax dama naan borom Amérique rek barke Seydina Mohamed ndeysaan di ko ñaanal Wally Seck day Wally bëgg naa laa gis nag lool bëgg naa gis Wally incha allah di nga ko gis bu neexee yàlla ñu ngi koy nuyu bu baax a baax doomu maman Salbe boobu borom Amérique maman dina la jox sama numéro dégg nga joxal ma GP bi sama bos rek mu yegg si fii ci Sénégal waaye di kontaan mbokk yi bu baax a baax ci dalal ko seqoon ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan gën a sant yàlla xam ngeen Selbé saa su nekk de julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi dégg ngeen di sant Sëñ Tuubaa rek di gën a yeesal sama njébbal ndeysaan di wax xale yu góor yi ngir yàlla sama doom yi ngir yàlla nañu moytu jàppante diggante octobre novembre décembre ngir yàlla li des ci at mi nañ ñu dimbale bàyyi jàppante rek jàppante baaxul bu ñu xuloo bu ñu xeex moom laa leen di ñaan di wax ne ñi nga xam ne dañu maa soxla léegi pirate amatul maay waxal Selbé Ndom amul seet bu leer naññ de lay def barke Seydina Mohamed ñoom ñu ko soxla numéro ba ngi noonu ci suufu écran bi bu ngeen ko contacter di ngeen ko jot incha allah mi ngi noonu di ñaan yàlla wàcce ñu jàmm te Macky Sall defaral ñu sunu tali jàllo bi Macky Sall defal ñu sunu yëmbal benn baraag bi ngir yàlla ñun tam bëgg nañ dara sunu canal bi xeeñ xunn nga xam ne mënuñoo taal cuuraay tamit métti na ginnaaw nguuram gi may ñu ci dara te toppoon nañ ci ginnaaw balaa moo doon président daw bay bëgg a dee ñu koy sànni xeer ñu tey topp rudda bun gee waaye man Selbé mënu maa gis Macky Sall amul problème macha allah buur aayut de dag yaa aay rek ñu may booleeg premier cabinet lu may doyee premier cabinet man président laa soxla njëriñam la sama réew laay défendre rek sama réew ndax su ma gisee mën naa ko wax defal lii bu ko defee sama réew laay defal du man mais sama réew laa bëgg mu développer bu baax a baax avancer di ñaan sunu gaal Sénégal sunu gaal Buzz 221 yàlla yokk ko amiin na barkeel rek amiin waay amiin barkati laa ilaha illallah na barkeel amiin maman xam ngeen ne mère Selbé moom dafa aaye li may def dama ko mën tu es le meilleur kenn du yow wallaahi yàlla seedal na ko xam nga ngeen abonné sama TikTok abonné sama YouTube xam nga lu ma def Selbé Ndom la voyante la plus célèbre kan moo ko mën a dindi fii loolu la kenn du ko fi dindi ku wax seetkat day sa xel dina dem ci Selbé de voilà yal na yàlla wàcce jàmm yal na yàlla wàccee jàmm mbokk yi jërëjëf di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo ak moom di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen